waa kay mbokki taalibe yi mbokki waa Sud Mame Fall TV tey nag ñu ngi toog ak jëwriñ ju mag di sëñ Modou Mbaye Samb mi ñëpp xam mi nga xamante ni barab bii moom moo fi njëkk a teg tànkam ànd ak Alaaji Baara ak sëñ Mbacke yu fay te ba tey jii sëñ bi ñëw fi jóge fi ouverture bi fi la ko fekk fondation bi fi la ko fekk lépp fi la ko fekk day tëj këram ñëw toog ci jumaa ji bokk ci jëwriñ ji jumaa ji di ku ñëpp xam Baye Modou xanaa nga xool sa réaction rek ndax xam naa ne yéen la ci bëgg a laaj bari na histoire jumaa ji ak bisu tey bii lan nga ci yëg. waa jërëjëf waa Fallou TV jumaa ji di jumaay Massalikul Jinaan yàlla dafa fay bor sëñ Touba 1 mètre carré la woon ca Jël Diop mu xat lool tàngaayu barab ba yaramu doomu aadama attanu ko xetuk barab ba bakkanu doomu aadama attanu ko waaye sëriñ bi ak ngorom ak jomam 1 mètre carré yooyee di mètre carré rek ñu dugal ci sëriñ bi tey yàlla jox ko 65 000 mètres carrés mooy barab bii di Massalikul Jinaan ñu teg xeer wi 2009 Alaaji Baara Falilou mi nga xamante ni kenn du moom ànd ak ñëpp ñoo defar barab bii waaye yàlla dogal nag alhamdulilahi rabbil alamina la mu ni woon Cheikh Sidi Muxtaar ni jiital naa Muntaqa mi teg ci Mamadou Bachirou teg ci Mbacke yu fay liggéey bi nag door a tàmbali waaye da ngay seet day 2012 nag taxawatul ba 2019 di juróom-ñaari at Afrique de l'Ouest maa ngi laaj benn réew arab bu ma sa tabax juma ci juróom-ñaari at. kenn mësu koo gis. ko loolu sëñ Tuba rek ko am. wallaay waaye nag nafaale xayri law fi Ndakaaru kullu azan li jërëwal Makaaru kon Ndakaaru war nañoo mën a fay sëñ Tuba juma ji nag tey def nañ ci daanaka lu jege 20 milliards waaye bi sëñ Muntaxa di ubbi si juma ji dafa ne dama leen a andil ngërëmal sëñ Tuba Mbacke yu fay na seen xel dal dama leen a andil ngërëmal sëñ Tuba waaye yoo tey nag dañuy dama leen a indil mbégum sëñ Tuba tey kon alhamdulilah rabbil alamin bi nga xamante ni nag jumaa ji àgg na léegi nag président Macky Sall ñëw na fi ni nag léegi moom dina am yu bari yu mu fi defaat dina fi bàyyi poste de santé boo xamante ni ku bëgg a faju ñu faju waaye dina fi defar morgue boo xamante ni day du doon morgue yi morgue moderne la doon bàyyi ko fi ci Massalikul Jinaan kon nag léegi buñ demee ba maa ngi nuyu imam Bachirou Lo imam Khadim Lo ak imam yi mu àndal yëpp waaye wallahi azim tey jii nag yàlla fay na sëñ Touba waaye la sëñ Touba ni woon bil Muntaqa wajjahtu fi Ndakaaru kon Muntaqa ñëw na Ndakaaru waaye nag tey taalibe yëpp bëgg nañu boo gisee jëwriñ wax ni ma nag tey joxe naa 1 milliard boole ci mbooleem taalibe murid yi. waa jëf jooju sax laa la bëggoon laaj waa jëf jooju moom xanaa ñu ngi koy doog a dégg ci histoire yoon wi 1 milliard. waaw 1 milliard xam nga lu tax da ngay seet ni jëwriñ bëgg sëriñ bi ak gëm ko ak wóolu ko ak doyloo ko waaye maa ngi leen di seereel lii leen 1 milliard am nañu ko am waaye xol bu ko joxe moo amul tey xol boobu nag la Mbacke fay boole am ko am xol bu ko joxe moo tax mu jox ko sëriñ bi kon daal Fallou TV yokk leen ca kaw na Fallou daal yóbbaale ko rek ngeen Fallou faaw rek maa ngi leen di siyaare bu baax a baax jërë ngeen jëf. waaw ban conseil na nga jox xale yi nga xam ne ñu ngi yëngatu ñaawtee fi am dafa mel sëñ bi fi ñëppee lépp dal na ndoxam jàmm wàcc na waaye nag faaw ñu bëgg nag nga jox conseiller ndaw ñi ñu gën a dalaat gën a amaat yaakaar te xam ne fekk sëñ Mountakha gi fi nekk suñu yaakaar nay gën a dooleeku di gën a dal ñu bañ a yàkkam ci suñu wërsëg te góorgóorlu te am yërmande. waa sëñ Touba la marabout de la jeunesse wax naa ak ñoom yaay was sibiyaadu la tastaxilu anil huda bu leen soxla lu dul njub kon xale yi faaw ñu bàyyi xel rey araam na ku rey nit doo dee da nga dem safara mel nga ne ku rey umma bépp ku leen dundali mel nga ko dundal umma bépp nañ dellu si ci jàmm ndax sëñ Tuubaa baat boobu di salaam bi nga xamante ni nee nañ ko yàlla nee na ko man mi may jàmm da ko di bala maa woote ci tur wi dama lay tudde doom muy Daaru Salaam ma tudde la doom muy Abdou Salaam ma tudde la dëkk muy Daaru Salaam ma door a wax yàlla yaa salaam kon ijal salaam ma tan tadoomu yaa salaam li xawali iyaali fi daari salaam kon jàmm jooju nañ koy wut tey te di ko wut ëllëg gone yi nañ dem jàngi te liggéey xale day liggéey waaye dem waxtu woo xamante ni tee tux tëdd taxawal ak ten defal amul njëriñ gone day dem fexe ba dimbali ay wajuram xam ne wajur yi sonn nañu kon ñi dem nañ jàng ñi jàng nañ mokkal ñi ci des nañ jàng métier ABC abajada apprenti mooy mbóot mi boo jàngee ABC boo mokkalee di monsieur boo jàngee abajada boo mokkalee di marabu waaye boo jàngee apprenti boo mokkalee di maître muy maître tailleur maître maçon maître yaa ngoog kon nañ góorgóorlu te dem liggéey jërë ngeen jëf. kon ay jigéen te war a muñ te muñ seen i càmmiñ ak seen borom kër. borom yi nag nañ góorgóorlu ndax jigéen ñi ñoom ñoo war a xam ni ñoo yore humanité bi jigéen sëñ bi wax na ak ñoom kon nañ góorgóorlu ñoom it jéem a nangoo sëy te muñal seen i borom kër ku ci amul borom kër na nga ko wut koo am na nga ko jàpp ndax ñàkk borom kër wóorul ku dund ba dee
ñu ne amoo borom kër da nga mere ko la defut dara kon dañ góorgóorlu bu baax a baax maa ngi sant ñëpp tey soñu ñëpp jërë ngeen jëf. jërëjëf Baye Modou kenn daan na trop waaw Mame Fall TV bëgg nañ Alaaji Cheikh bëgg nañ ak mbokk taalibe bi yëpp jaajëf. abonné leen chaîne MEF7 TV bës leen cloche de notification bi ndax saa yi bu ñu dugalee vidéo ngeen mën ci jot automatiquement.